fii dootu kuy xaar ma jógee fii sama kër la je suis presque à l'âge de la retraite yàgg na man au contraire damay xëcc nit indi ko fii former ko pour mu am relève bi loolu mooy sama rôle waaye nekkatuma koo xam ne damay gedd di budde fii sama kër la dama bëggoon noppaliku rek samay feem la dama bëggoon noppaliku parce que man damay liggéey man médiateur laa mënumaa dem man mënu fan laay demati man fii laa am fii mooy sama kër fii dafa nekk sama deret tey TFM tey bu doon jëmm la tey xol balaa war a xëtër ba war a dara laa ci lu ndaw waaw kon waaw tontu na ma jeex na sama mbokk jërëjëf tontu na ma ah waaw ñoom comme que waxuñu ko soxlu ma koy wax waaw mais loolu soxlul wax parce que booy def da ngay def ci suuf rek te yàlla tax jàmm rek Modou Fall sama nit la ku baax la est-ce que xam nga ne Modou Fall sama xarit la parce que Modou Fall ba ñuy wax teg téléphone ma nga ci Italie Modou Fall moom ci boppam bu wéetee dina xam ne ndax Kouthia nitam war a dund nitam ndax ba muy ñëw ma koy muy def ay yu neex ma ne ko yow sa place du ci ay statut sa place ci télé la woo Njaga Nduur mii mu baax mii ne ko Njaga kii ba duñu koo bàyyi mu dem kii élément bu saf xorom la ba ñu lijjanti ndax dafa war a paas di ñëw di dem war a ñëm di ñëw ba yàlla tey indi ko fi ba mu dugg si téléphone Modou Fall sama xarit la du sama noonu sama xarit la du sama noonu Modou Fall dama mos a taxaw ne ma Kouthia lii ëpp ma doole mënu ma ragalu ma ko waaw mais moom ci boppam xam na fa ma jaar ak moom ñëwam fii TFM moom bu toogee wax rek te yàlla tax xam na ne Kouthia bokk na ci à 98,5% duggam TFM tey man mii. mais Sénégalais yi dañuy jàppoon ne Mbaye da nga koy xëcc pour sarax ko ndaxte saa boobu amoon na buzz. déedéet naan ni mel amul. non Mbaye nante la Mbaye nante la Mbaye fii këram la Mbaye du ma ko topp ci dara parce que dafa baax xolam dafa rafet bi mu ñëwee tamit du ma ko saraxe pourquoi ma koy saraxe man jeexal naa ba pare li ma def moom mooy former ak encadrer xale yi Mbaye dafa nekk ci yoonam yàlla ko yàlla teg ci yoonu jàmm dem na ba mun xam kenn xamul santam Mbaye Kouthia dañuy wax ak gilewaali bu munti def sama tur nga ci man li ma war a def kay mooy sàmm ko rek mu bañ a def loo xam ne parce que da ngay dégg ñu ne Mbaye Kouthia am ñoo xam ne Kouthia ba nañu mujj dégg yaakaar ne Kouthia def gilewaali fekk Mbaye def gilewaali loolu kay laa koy yeddee rek di ko encadrer waaye mu ngi def loo xam ne macha allah yàlla ko yàlla defal jàmm isilëm la na ci dox te dem ci